faut que li makoy wax dama bëgg mu xamné waaw dama bëgg mu xamné mom mi ki mag la yow mara dëkk xaral rek nama dégglu waaw atam yi mu wax atam yi mu wax bu féké mom la am ki suma kilifa la premier mais mag yow ku gëna nuru pa fuñ tok ni non mais beaucoup non nuru man mag la wa légui mag yow mais yow pay sétane mag yow gëna nuru pa oui ma lég lég nak mais xam nga li ne ci man mag yow ku gëna nuru pa gis nga nak karamba mara dias mag yow ku gëna nuru pa ay wa li le bamba non taxawal jox ma ci xol bamba li le dina la wax ben bir nak mag yow ku gëna nuru pa taxaw ku ne na taxaw meeting boy zen da ngay xol ki bi le centre nu ngi wax sax le ku fi joge le centre du peuple la mara du peuple mo ñew mais zoom non mais si mi xam nga mais si deglu xamul dama wuté gaay gaay dañu jangi deggole ma gaay dañu jangi man jangiwuma ken jangalu yalla moma jangal yalla sunu borom moma jangal parce que imaginal tay aduna ken manul dara ku yalla dimbali mo fi ne fo gaay di nangu ndogol yalla sunu borom da karamba dafa am xol bu rafet yeena ñep jamm yalla amna xam xam yo xamni duko may borom xol bu bon duko may borom xol bu soxor parce que man damay top ñu def ma luma metti mu teju sama neeg di joy damay joy ba damay joy ba sama xol sédu mo tan la sédu la metti mi ngi ñew sa amna yu bari la digëtte man na fajal sama bop légui tanu essek du moy du rat du essek te suma nexé heure la la jox ak minute barke serigne fallu mbacke mi ma yaakar mais yalla joxuma ko pour may xex daf mako jox ma xol ni ma mëna dimbali ma dimbali len nan lay def ba dimbali len lolu moy sama problème mais du may fayanto motax heure bu mëna défé luma metti bul xol kanam gi ñangana xama mais xol xol bi voilà mais parce que bu ñu xol kanam gi moy lu même bijou rek ni ngay sa façon bi ngay waxé wala ni ngay défé ñu bari dañ ñaan sax mais karamba est ce que du nan est ce que du jël ay volé est ce que lucide na yow lo xalaat man na nek yow lo xalaat limay def mo upp lolu waaw yow lo xalaat sa cerveau yow sa xam xam nga may man limay def lolu ci gëna ndaw yow li ngay xalaat donc li gaay duma ray nit duma jëw duma fen duma satch duma dugulu sama nek lepp luma am li moma ka may sama ñak sa vie privée mom duñ ci dugg mom suñu yon nek ci de nga non na duggal fep dedet non da ci dugg de non non vie privée bu ci duggul ma duggal ko ci non question lu bu gaay bu yé fi nga duggal fulan neex tay da ngay na am gan bo len musul am hey gaay ne nañ xam mën nga football mais moment bi le gëna first quoi lu wara lol dama ka tarbiou dama ko tarbiou comme ni mbeuru lamb di mbapaté dama sé mbapat toj dekk all yépp jël lepp ratal lepp ñoo tok ba wara djublu ci arène bi wara woné sama bop jinné yépp ma sen bay ah dama jinné yi bari nañ de jinné wu fa jinné wu bemba jinné wu fa jinné wu bemba karamba dé jinné wu fa jinné wu bemba 500 karamba le messi le roi du ballon c'est mo traoré ndele traoré ci no di karamba setu ku beugul setu mbaraklu xam xam nday xam xam ci bay mais lutax nga ni jinne yeb yaay sen bay te jinne yi bari jinne yeb litax ma don sen bay duma teud ba werd duma jang ben sar mi ngi leer de tuba xamul football bu rafet bal bis bir mbali la xam mi ngi leer de nga tuba xamul football bu rafet bal bis bir mbali la xam ma ngi ko tamal sénégalais man ma nga tamal te kuma mësa door fayuna yalla nako yalla may suba ken fayuma deureum Macky Sall fayoma dara sa état yow Macky Sall fayoma dara sa élément sa bir rew fayuñuma dara lima féré ci équipe nationale fayé ko len nako kon lan la lu xew